dal leen ak jàmm jamono ji nag li pëccoxoo nag ba yegg ci lool mooy njàng meek njàngale mi daanaka acteurs yëpp ñoom ñëpp nag ñu ngi ci ab xiini mii ni ndongoye tiit seeni waaju tiit enseignants yi nag banque seeni loxo ne fekk nag état bu Sénégal respecté wut la nga xamante ni moom la xaatiman ak ñoom bu yeboo ñu xam ne nag njàng moom dootul gaaw am si réew mi ubbil yéenekaay bi di laas loolu la ko tuddee yow quotidien yéenekaay xëy ci loolee nag ne crise scolaire année scolaire en colère nag daanaka ñëpp a mer pression élèves yi rek ngir rek ñu dooraat njàng mi waaye loolee tëf fi wax ci leneen ci enquête yéenekaay rek moo di tentative sanglante bi nga xamante ni si moo naroon am foofee ca Guinée Bissau di coup d'état Embalo l'a bien échappé Embalo moom rëcc na si bu baax a baax ne coup d'état boobee naroon a am ndax de jamono joojee moom gaaya la ñu bëggoon rek mooy foqati nguur ba sa loxoom tax yéene kaay bi ne moom moomee nag daal dina see rëcc un assaut de 5 heures de groupe d'hommes armés yoo xamante ni si ñoo xeetu rek bëgg a jëlee Embalo moomee ca bopp réew ma waaye nag ñu bëri ñàkk nañ seenu bakkanam ci ñooñee nag ay force de l'ordre ay waay ndax nguur jar na ko rek wàllum politique ci Walfadjri quotidien pauvre des politiques ni nga xamante ni si moo opulence des élites Mimi Touré nag taakale nu baax a baax dirigeant yi réew mi ndax nee na daal il faut ñu xoolaat bu baax a baax anam bi nga xamante ni moom la ñu gouverner waaw jar na ko de ndax ci jamono ji moom gouvernance zéro bés bi le jour dikkaat naka ci li nga xamante ni si moo manqué ca Guinée Bissau moo di ab coup d'état Embalo moom déjoué na le coup alerte pour le Sénégal pour l'attaque du MFDC contre les jàmbaar loolee moom na neexut a dégg de ndax yéenekaay bi ne na saa su ne naka ñoo ngi gën a yoota rek di gën a préparer seenu mbir Embalo échappe à un coup d'état noonu la ko Vox Populi xëy fësalee daanaka ñoom naka af tuuti rek nguur ga gaay jël ko ci ay loxom waaye loolee mujjewut a sotti li sotti kay ba tax ji mu war a taxaw ci kanamu àttekat bi moo di rek moom bi rek député boobee di biyaay naka niki tey ji naka lañ ko war a déglu ci loolee lañ koy tuumal wàllum trafic passeport diplomatique le Témoin quotidien nag de fait historique nag réew mi à Thiès et si Macky avait conduit Idi à l'abattoir yéene kaay bi ne ndax Macky Sall mii nekku ne rek moo pousse Idi rek ñu garni ko faqat ndax ba mu ko jëlee indi ko ci wetam ba léegi daal amul leen loo xamante ne am na ko ca Thiès ñàkk na lépp loolu tax yéene kaay bi xam am xini mi ndax Macky Sall mi jëru ne moo faat di ci wàllum politique contre toute tentative de confiscation jëm ci victoire opposition foofee ca Pikine nag lii quotidien ne na Ousmane Sonko nag ni ki démb fësal na foofee boppam bu baax a baax ndax ab ndiiraan bu rëy la indi ngir rek wane njàppelam ci li nga xamante ni si moo jëm ci docteur Cheikh Dieng ma ñu ne daal moo gagné ville bu Pikine waaye dañ koo foqat yi ci ay loxoom l'info yéene kaay ne xaw ma kan waaye parti socialiste moom ci jamono ji ay tànkam yëpp ñàkk na ko ci biir réew mi ndax booy xool nag amatul fenn foo xamante ni parti socialiste bu représenté na foofee ñàkk na lépp loolee nag la ko yóbbu bokk na ci coalition bi nga xamante ni def na ko ak waa Benno Bokk Yaakaar tax ci jamono ji nag lépp fa mu tegoon tànk ñàkk na ko moom PS ay tey ji ku yeewoon ca ngor mbaadu wax ne nelaw na Tribune yéene kaay ne Embalo rassure après li nga xamante ni moo manqué foofee ca Bissau di coup d'état nee na il y a des morts mais je vais bien nee na si am na si ñu bari ñoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan waaye moom moo ngi si jàmm te coup d'état boobee gars yi bëggoon a def mu jéewu la ànd Le Soleil yéene kaay ne tentative de coup d'état la Guinée Bissau nag rëcc na ci ay vieux démons ndax moom mi ndax ñooñee naka la ñu bëggan moo di rek jël Embalo moomee foqat ci nguur ba ci ay loxom waaye naka nee na solution ba moom situation moom maîtrise woon nañ ko baax a baax CEDEAO mooy Union africaine et l'ONU moom nag daal dinañoo condamné bu baax a baax coup d'état ci Afrique lu ko fi jar tàggat yaram tey ji ci ngoon CAN 2021 ca Cameroun Sénégal Burkina Faso bu 19h jotee gaynde Sénégal ngir ñu wéy rek di xaatim seenu taarix ci réewum Sénégal stade yéene kaay noonu la ko fësee réew mi quotidien Sénégal Burkina Faso Aliou Cissé nee na pare nañu kamu moom entraîneur Burkina Faso nee na ñun tamit pare nañu te dañoo xiif arbitre éthiopien bi moo fas yéene taxawee boobu le match record yéene kaay nee na les lions pour étaler les étalons nee na daal si jamono ji nag gaynde Sénégal xiif nañu brochette étalon la ñu teg si plate bi boo moytu nag gaynde daanu ko coxomee l'observateur mi jéem a indi rek ab jeu de mots tax mu dépee ko nii étalon lee maanaam nañ leen talal ñoom étalon yi Burkina Faso nee na daaka tiitaange si zone ak bal arrêté yi pièce à éviter loolu moom war nañ koo éviter bu baax ndax match ba ñu mujjee féenu moom ci qualification bal arrêté la ñu égaliser Aliou Cissé ne jamono ji moom état de forme joueur yi baax na bu baax a baax lu mu ci doon lu nag yéen la ñuy xaar ngoon ndam rek allez les lions ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg